wa barakatu. sëriñ bi nee na mi ngi ñu nuyu ñun ñëpp nuyoo jullit nee na suñu mbokki jullit yi yëpp sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu bu baax nee na nag nuyoo bi nag ki ndigalal nag sëriñ Muhammadul Muntaxa Mbakke muy suñu kilifa di suñu jëwriñ ñaan suñu borom nag mi fiy dollee yàggal yàlla na ko fi dollee yàggal mu yàgg fi lool te yàlla may ko wér ñu dal ne nekk nag ci ginnaawam ànd ak moom liggéey bi mu yàgg joo jox ndigal ñu yàgg koo jëfee nee na nuyoo bi nag mi ngi koy tàmbalee ki suñu doom ji di suñu taalibe waaye nag suñu borom mi joxe ndombo jox ko ndombok tànk sëriñ bi nee na ñu ngi lay nuyu yow soxna Faat Jaane ki ndombo gi la sëriñ bi ñu la takkal nee na ànd ak nag sa jëwriñ ji di gouverneur de la région Ibrahima Fall ak ñi nga àndal ñépp nee na mi ngi leen di sant bu baax nee na ci jataay bii nga xam ni teew nañ ko nee na lépp rek ngir warmaal sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul nee na sant nañ ko bu baax nee na jàppal nañ leen ko bu baax di ñaan nag suñu boroom mi nga xamee ni bii moo ñu fi dajale mu sotti ñu ci jàmm loo xam ne lii kawe na suñ njort nee na bala ngaa mën a jariñoo dara danga am jàmm nee na kon yàlla ñu yàlla may jàmm nee na defal ñu ay xéewal ubbil ñu nag buntu déggoo buntu booloo buntu yéenante jàmm yéenante aw yiw nee na ñaan nag ki daragee sëriñ bi jàmm ji suñu borom wàcce ko mu baawanti ñépp ba ñépp jariñoo ko kenn ku ne la nga xam ni moom nga war a def ci liggéey la nga yor di ci liggéeyee suñu borom defal la ca xéewal goo xam ni gii da nga ko mën a jaamoo jërë ngeen jëf taal leen loxo ci Mbàkke nangu leen ñaan amin Mbàkke allahumma amin ya rabbal alamin jërëjëf Mbàkke